ci 1652 milliards ci jamono jooje mu jàpp ne moom ci le président Ousmane Sonko ci conseil interministériel xamle woon na ne état mi ngi soxla lu tollook 1627 milliards pour régler problématique gu ndox ci biir réew mi. waaw xam nga nag cette fois-ci Bougane yaatal na. parce que mu ngi tooñ suñu waa yeneen gars yi ñu newoon ci nguur gi waa Benno Bokk Yaakaar. parce que sax dem na ba jàpp ne li ñu doon def démb loolu mën na koo jagleel un livre pour rafistoler. di Macky le yo-yo de politique et les manipulations de Sonko. le ciel nous tombe sur la tête mu mel ni moom président gëm sa bokk les jàmbaar bàyyiwul kenn je pense que ñëwaat na ci par rapport ak li mu jàpp ne démb. li waa coalition Benno Bokk Yaakaar doon amal dañu bëgg a baliser li nga xam ne moo di terrain pour le retour également. ki nga xam ne moo di président Macky Sall. te dafa jàpp ne daal ñoom seen i époque jàll na li ñu fi def it je pense que sénégalais aussi xam nañ ko te ñu ngi koy bàyyi xel. ginnaaw bu mu bàyyee ko foofu aussi ñoo ne ci mbirum nguur gi ak yenn ci ay dige yoo xam ne dige woon nañ ko. moom nag mu jàpp ne daal nguur gi fi ñu toll nii. fépp follaal rek mu ngi métti maanaam daal lépp dëgër këj ci noonee nag ne na nguur gi daal dañoo bëgg li nga xam ne rek moo di indiwaat beneen i débat ci loolee nag bokk na ci dissolution conseil économique social environnemental ak au conseil également. bi nga xam ne rek moo di au conseil du territoire bi nga xam ne certainement jot nañu ko daal di évoqué waaye moom waxaat na ci wàllum fonds politique yi nga xam ne sax mu ngi koy estimer. lu toll ci li nga xam ne moo di 17 milliards de francs CFA yiñ ne daal loolee aussi lu ñu war a xoolaat la jëmale ko ci wàllum gouvernement bi. leneen liit ñëwaat na ci wàllum économie bi mu ne daal fi ñu toll nii économie dëkk bi dafa daal di ne furaas ndaxte dëkk bi dara doxatul fi ci loolee également nee na boo demee ci caisse trésor yi également foofee dara nekkul fa. nee na yenn ci entreprise yoo xam ne ñu ngi wéy di naxasaay li ko waral bokk na ci wàllum fis bi yooyee moom Bougane it bokk na ci ponk bi nga xam ne laal na ko ci bile communiqué leneen loo xam ne moom njiitu gëm sa bopp le jàmbaar daal dina ko xamle ci bile bataaxal bokk na it ci secteur privé bi ak wàllum li nga xam ne rek moo di marché gré à gré yi nga xam ne moom jàpp ne daal fu ñu toll nii dañu koy jébbal yenn ci ay entreprise étrangère di ci génnee yenn ci ñi nga xam ne rek moo di entreprise yu ne fii ci biir réew mi ne nag looy daal moom comprendre ko benn yoon leneen it bokk na ci wàllum dette intérieure bi nga xam ne mu ngi ne France fii ci diwaanu Sénégal moom Bougane nag ñëwaat na ci wàllum mbëkk moomee nga xam ne jot na ko daal di xamle ba fu ne nag ba fu ñu toll nii daal wàllum gaal yooyee ñu ngi wéy rek di jël waax yi jëm fële ca diwaanu Europe mu doon ay kàddu yoo xam ne moom njiitu gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany jot na ko daal di xamle leneen li bokk na ci wàllum këru taskati xibaar yeeg fiski yeeg ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi wéy di ko daal di jànkuwanteel moom Bougane nag mu jàpp ne daal bu fu ñu toll nii nguur gi moom bu ñu tegoon ab trophée wàllum déformation ñoom jàppal ne fi ñu toll nii raaya goge mën na leen ko takkal ndaxte lépp lu ñu wax lu ci bëri daal jàppal ne lépp ay nar la ñëwaat na ci wàllum mensonge et la manipulation politicienne bi nga xam ne jàpp na ni fës na trop ci actuellement fii ci diwaanu li nga xam ne moo di Sénégal ci noonee sax yaa ngi koy junj tout à l'heure jot na am ab fàttali boo xam ne daal dina ko amal jëmale ko ci premier ministre bu réewum Sénégal di Ousmane Sonko moom nag nee na pour rappel le PM Ousmane Sonko a affirmé lundi dernier au sorti d'un conseil interministériel que l'État a besoin de 1627 milliards de francs CFA bi nga xam ne loole nag moom mu jàpp ne daal kaddu yooyu Ousmane Sonko wax dafa mel ni daal du kaddu yi nga xam ne rek mën na wër benn yoon beneen biir wax na ci wàllum ndox meeg parce que yaa ngi fàttali ko conseil interministériel boobu Ousmane Sonko sax mu ngi doon xamle que ne Touba dinañ fa dem fu mel ni fi nga xam ne excusez-moi fi nga xam ne rek moo di ci waax bu nekk ak suñu diggante ak li nga xam ne moo di Mali dinañu fa dem daal di fa indi ab ndox daal di ko yóbbu ci yenn ci ay diwaan moom Bougane nag daal di si àddu ñëwaat na ci wàllum question hydraulique beeg koppar yi nga xam ne mu ngi ci ak yenn ci ay projet yoo xam ne état bi jot nañu ko daal di taxawal waaye ñëwaat na ci diggante Cheikh Tidiane Dièye ak nga xam ne moo di docteur Cheikh Dieng mu mel ni ab bataaxal daal bu yaatu boo xam ne moom Bougane Gueye Dany di njiitu gëm sa bopp les jàmbaar wàccul ñenn ci ñi nga xam ne ñoo ne ci landeex no politique men daal Bougane attaque tout ce qui sur bouge mu doon ab communiqué bu yaatu boo xam ne def na ko tout à l'heure soxna Fatou. mu ngi noonu loolu la daal di def ci communiqué bi Thioune dégg nga lecture bi nga xamante ne ni moom la Bamba def ci communiqué bu Bougane def ban lecture yow tamit moom nga ci am. Bon, Bougane c'est un homme politique qui se cherche et qui cherche à se positionner donc c'est tout à fait normal qu'il soit présent en politique, soit tu es là, soit tu es absente et mooy loolu li nga bëgg doo ko am. Et c'est tout à fait normal, c'est un homme politique donc si aujourd'hui jàpp na ne dafa war a
génn wax ci lii nga xamante ni mooy l'actualité. mu gis na également ñu yore réew mi am na lu question yu ñu abordé te moom àndu ci. mën na bind wax en quoi àndu ci c'est-à-dire que loolu mooy politique bu ñu war a def et non politique bu ñuy xasante et politique bi ñuy saagante boobu la ñu war a teg sànni ko fële. ñu indi politique gentleman bi politique boo xamante ni ku ne da nga koy challenger ci. maa la gën a dëgër la proposition maa la ëpp solution par rapport à tel fait à tel problème pour sénégalais yi nekk ci jàmm pour sénégalais yi seen dund soppeeku loolu la ñuy xaar ci li ñuy tuddee les acteurs politiques maintenant par rapport à beaucoup de questions qu'il a soulevées c'est un rappel à ce qu'on appelle ñi nga xam ne ñoo fi nekk par exemple bu ñu la waxee mbënd mi man démb j'ai vu ça d'ailleurs si profil Pape Djibril Fall mu gis mu def statut vidéo boo xamante ni mais vidéo boobu dama ko lire ma gis commentaires yi nit yi après dama tiit parce que dañ la wax ne ci vidéo bi ñenn ñi fi ne ay jigéen lañ ñenn ñu ci ne jigéen ñooñu ay mineurs lañ mu am góor yoo xamante ni ay jeunes lañ ñu dem dugg ci gaal boo xamante ni am nañu réer ci gaal gi ñu leen di wër am ñeneen ñoo xamante ni nee nañ dem nañu Espagne mu am ñeneen ñoo xamante ni wenn waay muy témoigner ne man de sama rakk toog naa 7 jours xaw ma 10 jours gisuma ko dégguma ko damaa jékki-jékki mu woo ma ci beneen téléphone waaye mu ne ci la ma ne man moom ma téléphone bi mu wax ma ne dafa soxla téléphone mu envoyé ko 160 000 pour mu jënd téléphone jamono jooju mu ngi Espagne. donc jamono jooju nga xamante ne ñenn ñi ñu ngi jël gaal gi yegg Espagne ñenn ñu ngi des ci gaal gi. ñenn ñu ngi dee léegi ñooñu ba léegi ñu ngi xaar solution yooyu dañ ci war a gaaw. dañ ci war a wax c'est-à-dire que loolu aussi farata la loolu mooy les urgences sociales mooy nit yaa ngi dem ñu ngi faatu ñu jàppoon ne bu ñu faloo. nit bu ñu indee fii nit yu bees bu ñu leen falee dinañ xaw a rassurer nit ñi ba ñu toog mais loolu c'est pas le cas pour le moment donc il faudrait qu'on aille vers des solutions par rapport à des réels problèmes et parmi les problèmes réels du Sénégal bokk na ci lu ñu tuddee l'immigration clandestine dès l'instant que mu nekk lu clandestin rek c'est soxna si loolu solution immédiate lañ ci war a ut même bu dee mënoo ci ut solution léegi mais nga dox ci tànk bi wane ne suba du am wala déwén du am mais nag loolu je pense que c'est des moments forts comme ni ko Idi waxee woon Macky Sall avoir un opposant comme moi vous éviterez de faire certaines erreurs dans votre gestion mais aussi avoir des opposants dans une gouvernance dafay baax ci jiite pour ñu bañ a juum pour ñu bañ a naagu jàpp ne lépp nga dox parce que aussi il y a des urgences socio-économiques alors auxquelles on doit trouver des solutions parce que loolu mooy tax réew mi aussi ku nekk yëg sa bopp waaw mais bu fekkee ne dafa ñëw taxaw ne l'économie est à terre. non là je suis pas d'accord parce que l'économie à terre moom c'est soxna si loolu moom non économie bu nekk à terre moom mooy dara doxul tey Serigne soxna sax am na lu doxul waaye am na luy dox l'économie du Sénégal n'est pas à terre elle n'est pas à terre comme le Sénégal n'est pas en ruine d'accord donc loolu moom ànduma si l'économie sénégalaise n'est pas à terre aussi également le Sénégal n'est pas en ruine le Sénégal mën nañu wax ne am nañu jiite réew mi ñenn ñi nu ñu defee woon nu ñu doxalee baaxul léegi nag bu dee nu ñu doxalee baaxul yóbbu leen yoon jarul wax cun sàcc la doo ko yóbbu yoon da ngay sonal nit ñi cun sàcc la cun bu sonee ci sàcc la dama lay man maa la yóbbu yoon donc si c'est le Sénégal est en ruine et on accuse certains d'avoir détourné de l'argent qu'on les amène devant la justice qu'ils rendent compte c'est ça voilà lu ci des yëpp ay débat la ay commentaires waaw leer na cun ñu foofu sax la ñuy yëkkatee jotaay bi jaajëfal la bu baax a baax ci peut-être ni ko internautes yi di waxee ci pertinence bi macha allah gis naa gars yi ñu ngi lay kii moom waaw jigéen ñi comme ni ko Bamba waxee nee na fan suy jigéen man damay lii su ma xoolee damay xool ci bind ci tudd ciun ndax jigéen la wala Bamba yàq na sama xel jigéen ay jigéen fii loolu la Bamba wax gis ma fi jigéen fan si club jigéen ñi mais attention la attention yan jigéen laa fi gis Bamba Bamba daal yàq na sama xel man damay liir sax duma lu ma la wax rek teere la quoi. ku wax ni sa mec c'est bon tant que dool après nga xoo am yan jigéen non garaawal gi jóob garaawal man gisuma jigéen wala laa gis nit waaw garaawal d'accord man nit lay gis c'est bien gisal nit léegi li may gis également ci nit bi nit ki mooy intention li may gis ci nit ki aussi ci intention boobu mooy bu baax bi léegi nag boo indi fii cuur nga fi fekk du dëgg voilà donc di jaajëfal ñëpp di nuyu ñëpp di wax ne
voilà li di jaajëfal ñëpp. Bamba vraiment yaa ngi may dugal ci détail. dimanche quoi bëgg ma dugg ci détail